Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor di liggéeyloo njabootu Cheikh Abdou Lahad te teg ko ci loxol Serigne Amsatou rakam mu ànd ko ak bokkam yëpp bokk yi tey nag mën nañu wax ne mbooleem koo xam ne aju nga ci kër Cheikh Abdou Lahad daje nga Daaru Salaam Bokki Barga te Daaru Salaam Bokki Barga ku ko tudd sam xel xam ne Cheikh Abdou Lahad jàmbaar ja liggéeyal na fi Serigne Touba ba tey teg ko ci loxol magam yu baax ya ñu def ko ci liggéey bu jumaa ji loolee nag la Serigne si di wéyal ba tey jii njaboot gépp ñëw àndandoo fekk fi njabootu Serigne Touba gi di waa kër Cheikh Abdou Khadir waa kër Cheikh Mahmoudou Fadal njabootu Cheikh Mahmoudou Mourtada gépp Serigne Mahmoudan ñëw dend ak nii Serigne Amsatou du ñàkk ay kaddu mu yëkkati ko ci mbooloo mi nga xam ne seen yaakaar jëpp ci Serigne Abdou Lahad la nekkoon te moom Cheikh Abdou Lahad mu waxoon ne ku liggéeyal Serigne Touba ku ne murid yi la war a fay te kenn nattablu ne moom liggéeyal na Serigne Touba. waaw Serigne Fallou loolu de moom danañ ci sawar bu baax ndax kaddu yi moom kaddu yi cant lay doon koo xam ne xëy na liggéey bi sax àggagut waaye ci cant gi day jiitu liggéey bi ndax taxawaay yi ñu gis fii ma njabootu Cheikh Abdou Lahad ko koy wax ba na koo jëkki njabootu Serigne Touba gépp la ñuy wax ndax ñëpp a fi tase di gën a am solo nag gis nga seen siit yi mi tey xam na taxawaay yi ci am sam xam na ne moom la ci am gis nga bàyyi na itam yëpp te di door a ñibbi si mu xat waaye mu bàyyi lépp ñëw ànd ko moom noonu la ko njaboot gépp def yëpp ndax liggéey bépp day benn ndigal li nekk ci moom ñii di Serigne Amsatou ñun ñii di bokkam nag ñu di ko jàppale ci ndigal li loolu rek mënu fi indi ak seere ak cant ci taalib bi ak taxawaay ndax gis nañ ni ba ndigal li ñëwee ci moom ba ndigal si at mu ne saa bu ndigal accès ci moom ba mu di ko def képp ku di soppeem da nga bàyyi lépp jàppale ko ndax moom nekku fi woon li ñu bisee yàggu te gis ngeen taxawaay yi ni mel gis ngeen mbooloo mi ne mel liggéey bi bu gelawoon tey mënees na liggéey bi dana àgg tey ndax romb na lépp gis lépp xam na ni bu fekkoon ni gelaw na tey jii liggéey bi dana jeex loolu nag pas-pas ko man ak jéene ak jom liñ fi liggéey itam ku fi tuur saw ñax nga war a sant yàlla ndax barab ji ka ko sancoon liggéey yàlla ak Sëñ Tuubaa rek a taxoon mu sanc lu mu fi mës a liggéey Sëñ Tuubaa la ko delloo doom ji Sëñ Tuubaa jurit ñëw nga ci dëkk bi fekk si ko fi am na bés boo xam ne sax ñi fi tase soxna mayum Sëñ Tuubaa soxna moom Sëñ Tuubaa soxna muslim Sëñ Tuubaa ñoo fi tase ko Cheikh Modou Fadil ñëwoon na fi ak Sëñ Abdou Khadir rek ñun ñëpp kenn ko teew la pas-pas bi nga xam ne moo fa andi nit ñi nag mooy jéem a roy ki nga xam ni moo sañcoon barab bi tey dalaa fi liggéey di ko delloo ci Sëñ Tuubaa bi fi Sëñ Fallou ñëwee gane si ko yandoog moom fanaan ak moom bay xëy war a dellu Sëñ Mbay Ngom la woolu ba mu ñëw yëkkati li mu xaalis jox ko garam bu mu yëkkati ko jox ko ne ko balaa Sëñ Fallou génn dama ba nga dem ci biir waxal ma Sëñ Fallou mu seereel ma ni taalibe bi Sëñ Tuubaa la bu mu nangu taalibe loolee ba mu ko waxee Sëñ Mbay Ngom neexal ko ngir bëgg mu lijjanti ko Sëñ Fallou ba Sëñ Mbay Ngom daataa jóg Sëñ Fallou ne tëll génn ñu woo ko ngir mu war a dellu ba mu accès di war a tàggoo Sëñ Fallou ba mu ne nikk loxoom daf ko ne seereel naa leen sa taalibe bàyyi ko bu nangu taalibe kon loola la doon sakku Sëñ Amsatou mi ci looloo nekk ñun ñi ci looloo nekk moom mii nag da ci am cër ndax yàlla dogoon na ci barab bi fi la ganee àddina moom ñun ñi ñëpp sax xëy na Touba waaye moom mii ci barab bi fi la ganee àddina kon nag boo demee ba Sëñ Sidi nekk fi yàlla dogal Sëñ Abdou Lahad rafaatale ko woon ko dëkk bi muy liggéey lu waat foobaat liggéey bi teg ko ci doxal Sëñ Amsatou jëm Sëñ Abdou Lahad tere ko wéyaat kon nag ku ñëw fii tey ak foo mën a bàyyeekoo di mbokk di taalibe bi di xarit di wëlëre na nga xam ne li ñu lay fàggul ci Seexul Xadiim mooy jéego yi nga ñëwee mooy lépp looy wuti mënoo ci woon a jot sa caabi ubbeeku ci lépp ci barke Seexul Xadiim loolu moom ñu ngi koy seereel ñëpp di sant ñëpp kàddu yi ñu koy tëjawaat nag bu liggéey bi jeexee loolu daañ ko def waaye na ñëpp fa bu waat mel ni defaguñ dara gën a góorgóorlu gën a yokk pastéef yi ba liggéey bi sont ba na ko sëñ bi bëggee mu mel noonu suñ borom faj suñu aajo yëpp ci barke Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf waaw kàddu nag muy seer rek li mu wax léegi nii xam naa day ñaar kon ndax Sëñ Abdou Lahad jaan na fekk Sëñ Abdou Khadir ca Kàbbu Gay booba Sëñ Abdou Lahad wàccegul ndeexe waaye su xëyee
day dem Dakar wuti dépasse. Sëñ Abdou Khadir Fado mu dem Dakar wuti luñ añee wala luñ bu ñëwee jox ko bu fajaree mu del siwaat ci day mu yëkkati addi nag jox ko suñu bay ngam ne ko joxal ko Sëñ Abdou Khadir loolu am na. ne ko ne yi amul du ragal dund ragal dee bëgg a dund du ragal ñàkk ngir bëgg am tamit du bëgg mën yaa bax te du addi bu nee lu mu doon nag nga ñëw wax ma ba mu ne ko la mu ne ko dama bëgg mu seere talib Sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Khadir seere ko fa bi wàcce liggéey mu seere ko asalaamaaleykum wa rahmatulah. Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor